son yi nees na trop lyrics yi punch yi rhyme yi fans yi di célébrer ay trophées yu seen artistes yi di remporter disque d'or single d'or Grammys Award whatever mais daam ko ñu fàtte kan mooy bind vraiment son yi sujet bu rare wala souvent abordé ci scène musicale sénégalaise. Yo, Ozubo Yaxi fi Google nara Why is the dur nara When singale Suñ solo en texte gare When singale ok te dañuy wax ci ghostwriting muy gaan boobu nekk ci ginnaaw texte artiste yi yor bind bu rafet di liggéey en silence presque mun nañ ko wooyu fonto di proposer ay texte structuré boom couplet yi ak boom refrain yu nice yi nekk koo xam ne bëggul ñu tudd ko fenn wala ñu koy mentionné ci benn titre te bëggul aussi demam public bi di ko xam. ghostwriting nekkul lu bees ndax boo jëlee dëkk bii di États-Unis son yu bëri di def it ay auteurs yu professionnel ñoo ko bind te kenn du leen xam même ci genre musical bi di rap nga xam ne mun bind lu essentiel la ci ngir nga mën a bokk ci kàngam yu mag yi am nañu ci am ay ghostwriter exemple boo jëlee légende yi di Dr Dre wala Puff Daddy et cetera seen son yi souvent dinañ koy bindal. boo ñëwee Sénégal phénomène bi mooy commencer progresser nànk-nànk ndax ci session studio yi da ngay gis ay artistes di interpréter ay textes yu ñu bind te phénomène bi mooy gën a toucher mbalaxmaan yi afro trap yi ak folk acoustique yi que rappeurs yi par exemple Baxaw Da Banks wala King Crew dañuy bindal souvent Wally Mia Adiouja Viviane Chidid Vizi et ainsi de suite. bëri na aussi ay beatmaker wala ay bindkat jeunes yu discret yooyu gagné seen vie ci bindal ay artistes c'est le cas de Big Fight Fo 1814 benn sénégalais et cetera. lu waral artistes yi di woo bindkat ngir mu yàpp leen seen wàllum texte bëri na benn manque de temps ak manque de compétence mu bind ñaar di chercher ay punch yu gën a tàng ak ay histoire yu gën a touchant ñett jéem a toucher beneen public yu bees bëri na ay waykat yu ñu xam siiw lool te mësuñu bind benn phrase ci seen texte. lu tax ghostwriter gën a nekk lu délicat mooy caractère nëbbatoo bu ñuy incarné industrie musicale sénégalaise ñoo ngi gën a jox këdd artiste buy bindal composé ak di woyal boppam que artiste bu ñuy bindal surtout ci genre musical bi di rap ndax dañ ko jàppee comme signe de faiblesse voire même comme benn trahison. pourtant ci suuf bëri na gars yu ñoo di ne ay bindkat yu mag lañ mën nañ ay styles différents ci suuf ay interprètes yu mag lañ la plupart seen son yi dañ leen ko bindal. noppi bi aussi moo ngi expliqué ñàkk gëdd wala ñàkk kàddu wala contrat bu leer bu ñu am ak artistes yi néew na nga gis ghostwriter signifie contrat ñi ci awut da leen di fay en espèce sans preuve des fois moo tax muy jur ay frustration. exemple ci benn texte bu ñu fay ghostwriter 50 000 francs son bi ñëw def ay millions de streaming wala ay millions de vues ça vaut de l'argent te sa tour te figurer sax ci description bi. wut bindikat ndax nekkul di rey wala di wàccee artiste bi wala collaboration bu baax la ku nekk ak ni nga ko gisee pour ñii lu baax la ndax musique bi dina gën a neex boole ci am qualité pour ñee lu ñu war a bañ la ndax exploitation droit d'auteur ci dëkk bi nga xam ne protection droit d'auteur lu feewul la fi moo tax bindkat yu bari di laajte revenu wala mention créditée waaye loolu laaj na ñu gën a jox gëdd ghostwriter wala ñu gën ko structurer mu nekk métier bu ñu lié ak musique waaye tamit journaliste yi wala maison du disque yi ak yenn animateurs yi war nañ di laaj question yu baax yi kan moo bind son bi ak kan moo woy son bi. reconnaissance ghostwriter mooy commencé ñëw nànk-nànk ci rap galsen yenn collaboration yi ñoo ngi commencé assumer exemple comme le cas de Ngaaka ak King Crew. mais gars yi 2 years ñu koy game 2 ans ñuy game lan ngeen day teg boo du ma nangu benn motherfucker boo di yàq sama business I build this motherfucking shit brick by brick te boo ñàkkee fere ba ku nekk mën a ñëw sa kaw jàll sama business kenn du ma kon day yàqal fuck up bon. mais yoon bi des na parce que ba léegi am na ñu bañ a wax ni am nañ ñeneen ñu leen di bindal wala ñu leen di aider li ma wóor ba wóor musique sénégalais bëri na ay talent ci wàllum woy waaye ci wàllum bind ñoo ëpp foofu te kenn xamu leen donc merci nañ aussi ñu jox leen seen gëdd.